nit duma fay may fanaan di saaga sama nawle duma ko def waaye ku dugg ci man kenn bëggul dugg ci man ñi ma xam nag laa wax ñi ma xam dëgg waxuma la man waaye sama nit man sax man nit dugg ci moom kon man su ma sampee Eva Solution si biir réseau bi Mame Ndiaye di ko wax ay kaddu yu ñaaw man Eva moo ma daan calmer su ma jógee ne maam rek mënu ma noppil Soko bàyyil noonu bàyyi ko rek xelam moo tollu foofu lii mooy waxu Eva man taalibe Cheikh laa dama bëgg dem Màkka mujj na dem sax ba ñëw dem na Màkka ba ñëw bokkoon na ci dundam li mu masoon a rêvé ci àddunaam dem Màkka wër na yàlla te Eva yàlla da ko may avant muy siw man dama ko xam ak teraanga dañu xamante tag rek ak a neex a publicité man ñàkk naa moom man moom ñàkk naa moom dëgg yàlla ñàkk naa sama mbokk mu baax waaw ku am kóllëre nag man li ma gën a neex ci Eva gën ma impressionné li tax ma gën ko jàpp gënoon ko bëgg ñëpp dañ ko doon wax naan kan Soko de bis dina ñëw mu saagal mun leen xam naa taalibe Cheikh bi man avant may dugg ci Soko dama ko jàng ay at doogu dugg ci moom moo tax bi mu duggee ci réseau bi ci sama man la def buntu ci man la jaar sama buntu la jaar te soxoruma ñaanuma ma yaatal lépp Adamo li muy bon yëpp nekk nit ku bon nit ku alku dama ne Eva dinaa la booleeg Adamo mu ne ma te yéen ñaar ma ne ko bul wax business la dama bëgg nga siiw te man jot bi nga xamante ni moom la Adama am man Soko aw ma ko su ma ko amoon maa ko dàq wax maa ko dàq def li muy def waaye lu ñaaw li muy def nag loolu rus naa ko def te jomb naa ko waaye man bu guddi jotee damay nelaw donc Adamo du nelaw na dinaa la ko présenté ma présenté ko dugal ko ci appel bi ne ko jàppal kii nag bu ko mas a wor bu ko mas a saaga baax gi ci moom moo tax kii rek moo ànd ak Adamo te Adamo saagawu ko mësu ko saaga nday billahi Adamo ku mu mas a xaritool saaga na la nday kii mooy Eva Solution bi ma mujjee wax ci moom matul weer dem leen sama page ngeen xool vidéo yi xam nga lu ma ci doon wax Mame Ndiaye Savon laa doon dal ak bébé Eva di leen xamal ni leen àddina du kër nit day gore bébé Eva yow li ko rey ci nga bokk Eva Solution mii li ko rey génnee ko àdduna yow si nga bokk Mame Ndiaye nag mooy complice bu mag bi li may wax dama ko xam naa ko de man Soko waxkatu dëgg laa man moom kenn dama fay di ma noppiloo kenn moomu ma yàlla sunu borom moo may sàmm fonk naa sama waajur sama yaay bëgg naa ko et puis Sénégal bu ma bañ yaa xam man su ma fayee sama live bi maa ngi ci nekk ci leneen waaye tey comme dañu am dëkk maa ngi toog di def samay ñaan di ko sànni yàlla na yàlla gën a yokk leeram man mii de nanguma kenn gën ma fi waaye nangu naa ni moom Eva Solution moo ma gën ndax ku mën a xaritoog Adamo xaritoog moom lu ëpp ñaari at yàlla wala ñetti at maa leen boole Eva ne xoolal yarge ci moom Adamo rus na ko saaga rus na ko barki Seydina Mohamed Malick Naar yëkkati na semaine bu jot muy may Adamo 1 million te Adamo taxaw na ne ko sa yaay day sa jabar day sawlal te yaa ma ko waxoon sa jabar day puublal te yaa ma ko waxoon Adamo de ku mu mas a àndal ba ci Wally Seck xëy na bis wax ci magu Wally ne dafa gaañu Momy Gaye Dany Adamo taxaw na ne Momy Gaye Dany mi gaañu dafa amoon feebaru cancer ba ñu dagg benn ween bi avant di ko suul Adamo ku mu àndal wax na lu ñaaw mais Eva Solution dama ne ba tey ci Wally Adamo taxaw na ne Wally Seck mooy santeuram moom la gën a bëgg ci àddunam te Wally Seck ci boppam dafay dem cabinet astafurlah dafay dem douche ñuy dem douche nii la ko Adamo waxee rus naa cee jaaraat sax ci la ñëwoon ci soirée Wally jox Wally 500 000 ba
Wally yëkkati 500000 ba ne ko Adamo mun ko naam mun ko na nga yaru wax kàddu yu ñaaw yoo dégg Adamo wax na ko Wally Seck ginnaaw bi mu ko taggee moom da lay tagg tey suba mu yàq la waaye bi ma ko booleeg Eva Solution mii ba tey barki alxuraanu karim Adamo mos ko tim di ko wax lu ñaaw xaw ma nag lu waral loolu ndax Eva baax na jëwam tey day rafet de kenn mënul génnee ci moom lu ñaaw ma nga àjjanay nelaw am nañ ci yaakaar defar na ginnaawam defar na kanamam nekk na fi ay nit di ko harceler xam ngeen lan mooy harcèlement ci doomu aadama bi nit koo xamante ni yaa ngi ñafe sa life Eva taxaw na mu ni ci réseaux sociaux bi man bi ma tàmbalee liggéey booba gën gu ndaw laa 15 ans maa ngi joxe dépense xaw ma 12 ans di juga ko daanu li mu am du TikTok bii moo ko may billaahi man ci am laa ko xamee dafa yàgg liggéey mu yaatal liggéeyam nag lu mu mas a liggéey def na ko man day Soko amelu ma dara man de maa ko amel billaahi maa ko amel de ndax santoon na ma vidéo boo xamante ni ba léegi defaguma ko adduna yaay këru dunyaa gii non da ngay dem ba à la fin da nga naan mais li ñuy daw kii xale bu ndaw la ñafe na addunaam liggéey na léppam ba war a toog nag di ca bànneexu yàlla ñëw jël looloy xalam demoon na bay neex bu mu ko dog kaddu yu ñaaw yi pour lan la Maam Ndiaye say kaddu yu ñaaw 10 000 personnes di la seetaan ngay yàq as gor ba mu dee